حسبي به وبطه حسبي بشيخ تجاني yàlla dogal nag fi àdduna toll ñu di ko tuddee aaxiru zaman muy bërëb boo xam ni jamono ju fa àdduna tolloo rek dafay naq di mucc ndax ñaari yoon ñoo mës di exister benn bi di hizbullahi benn bi di hizbu shayatin su ko defee ñi taxaw ci parti yàlla bés bu nekk ñi ngi yeesal seen pas-pas di bàyyi xel seen borom di bàyyi xel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi taxaw ci parti iblis it bés bu nekk ña ngay xool nañu xeexee ñi nekk ci parti yàlla yàlla bàyyi leen nag ci monde shahada ku ci nekk rek mu nattu la ndax yàlla dafay nattu jullit léeg-léeg yéeféer dara dal ko ñun yàlla daf ko nattu fekk na yàlla du nattu yéeféer dafay mbugal yéeféer waaw yéeféer bu ko dara dalee mooy yàlla daf koy mbugal ci àdduna ba noppi di ko xaar ci àllaaxira yàlla bu jëlee ku ko gëmul may ka alal du daf ko may daf ko jay waaw mais yàlla jullit lay nattu loolu tax jullit war a bàyyi xel kóllëre gi nga xam ni moom lay doxal ci digganteem ak borom parce que nit ñi bëgg nañu yàlla bëgg nañu am martaba ci yàlla sopp nañu yonent bi fonk nañu Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif waaye lenn lu leen xóori rek ñu defe ni daana ko seen mbir yàqul te xamuñu ni kenn mënul àgg ci yàlla lu dul ni yàlla natt bu mag bu mu indi teg la beneen bu gën a mag boobu yonent bi moo ci jiitu te moo gën ñëpp yonent bi moo ci jiitu te moo gën ñëpp moo tax nit bu nekkee ci yoonu zikr di wut àgg ci yàlla yàlla dina ko indil natt bu nekk yàlla nag moo xam ne mu lay nattoo bu xamee ni yow da nga ragal ñàkk mu teg la ñàkk bu xamee ni da nga ragal ku la diingat mu indi ñu lay diingat rek waaw bu xamee ni da nga ragal tumranke mu def la nga tumranke bu xamee ni da nga ragal feebar mu teg la jàngoro nga feebar su ko defee benn boo ci jàmbataat ko rek sa martaba mi ngi wàññeeku loolu lu jar di bàyyi xel la lu jar di bàyyi xel la ndax loolu ak yoonu yàlla ñoo ànd Muhammad el Cheikh Yarama borom Medina Cheikh Yarama Sayyidi Muhammad el Cheikh Yarama borom Medina Cheikh Wa sang bi est le seul mais pour une âme vivait son zikr et la rédemption du cœur Couroir à sang bi est le seul remède pour une âme vérifier son zikr et la rédemption du cœur